assalaamu aleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy nuyoo bi gën a sell di nuyu mbooleem kilifa goo xam ne yaa ngi fi rek ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar te di la jox sa wàccuwaay cay ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom may ko fan wu gudd wu ànd ak wér kàttanal ko dooleel ko ba lépp lu mu yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa mu def ko nam ko soobee can ànd ko moom ci barke Cheikhul Khadim di ko ñaanal xalifa bi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ñuy ñaan tamit borom daara ji di sëriñ Seexuna Gey yàlla na ko sunu borom may fan wu gudd wu ànd ak wér kàttanal ko dooleel ko ba lépp loo xam ni yéene na koo def ci tuut tànk yi nekk ci daara ji sunu borom may ko fan wu gudd wu ànd ak wér ba mu àggale yéeneem ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di baalu ñëpp àq dafa tolloog nag ab murit moom ndigal rek lay jëfe waaye jël ay kàddu sax ci kawi kilifa du yoon waaye nag ku nu waxloo ci yoonu lislaam wax loola ci yoon wu baax faawu nga wax ca lii xareb lislaam la may soññ sama bopp di soññaat sama mbokki jigéen ñi ndax sëñ bi doon wax léegi dafa wax lu am solo daf ni xam-xam mi ngi bawoo ci sëriñ bi jàngale ak dongo bi ñuy jàngal waaye ma yokkal ko ci ni waajuru dongo yi am nañ ci loo xam ni responsabilité bu mag la ndax tey dongo yi taxawal daara ji dongo yi taxawal cant gii di ko def ci daara yi Seexuna Gey ji lañu génne ca kenn ku ci nekk bu dee fukk la juróom-ñett ñëpp kenn ku ci nekk benn nga daara bay jàngalewaat alxuraan kon xam nga ni sëñ Seexuna Gey kenn mënu koo fay suñ borom rek moo amuk fayal ndax bu ko neexoon mu ne li may xam naa ko ba pare waaye daf koo xam ba pare nag indiwaat li nga xam ne da koo war a def ngir yàlla ak yonent bi ak barkeb turandoom mu di ko def ci xale yi kon mënuñu koo fay kon ñun ndayi daara yi ñun ñi nga xam ne ñoo yor sunuy doom di ko jàngulu ci daara ji mënuñoo def loo xam ni mën nañ koo fayee sëñ Xaadim amut ndax nit ki mën nga koo may lu nekk nangu ko ba mu des xam-xam akub xamee cax alxuraan ji mu def ci dënni dongo yi amul kenn koo xam ne wenn waajur woo xam ne mën nga ko koo fay boo ko doon jox àddina ak li ci biiram it mënoo ko koo fay ndax borom xam-xam yi dañ ne boo nee baa boo jëlee àlluwa teg ci luppi xale bi mu ni baa nga ni baa mu ni siin nga ni siin jéggal nañ xale bi jéggal ay waajuram jéggal sëriñ ba ko doon jàngal kon kooku amul koo xam ne mën nga koo fay ca bari na ci ndayi daango yoo xam ne ndayi dongo yoo xam ne bari na ci ñoom lool ñoo xam ne boo leen laajee kañ lañ gëjoon ci daara ji da ngay wax daaw cantug daaw ga lañ gëjoon ci daara ji ci am na ñoo xam ne cantug daaw ga sax seeni tànk jaarul ci daara ji kon loolu jaaduwul ci nga xam ne dafa jël doomam joxe ko ci daara ji mu di fi jàng war nañ fu nu toll di nemmeeku xale yi war nañ fu nu toll di nemmeeku sëriñi daara yi bari na ci tamit jigéen ñoo xam ne ak boroom kër yoo xam ne tey bu dee fukk juróom-ñett ñëpp nawet ba nawet la ñuy xam nu daara ji mel képp ku ci bay sab tool bu ameem ñax sëriñu daara bi dina la gis képp ku ci am sab tool bu ñebbe ji ruusee sëriñu daara ji dina la gis képp ku ci bëgg ñu buddi la sam ñax mbaa ñu dimbali la ci sab tool sëriñu daara ji dana la gis waaye bu nawet bi wàccee noppee ngaa gis sëriñu daara ba noppee ngaa gis dongo ba keroog nga xam ne nawet ba del si waat na ca bari na ci ñoo xam ne feeg dooruñu seen doom ci daara ji seenu tànk du taxaw ci daara ji ca am na ci ñoo xam ne seeni dooma nga ca école ba di jàng bu leen monsieur ba dóoree mbaa madame ba dóor leen ba seenu taat daggit lu ñuy wax yaa jàngut ku jàngu ñu duma la waaye bu dee daaray alxuraan ji nga ni damay jàngulu waaye rey luwuma mooy reyuñu kenn de ca képp ku fi faatu
ñoom dongoy tuut tànk yi ñoom la sëriñ si jiital ñu ñëw wàcce kaamil képp ku fi soxla leneen ñoom dongo yi ñoom la sëriñ si jiital ñu ñëw wàcce si kaamil ku ci bëgg ak ñaan boo taseeg dongo bi bu la ñaanalee da ngay wax amiin ay waay dongo bi ma taseel tey ni sama xol sedd ñun ndayi daara yi nan futtiku waat ca xam ne liggéeyal sunu boroom soriwut ndax kenn ku nekk daaray alxuraan ja nga dendal boo ca jëlee dong benn dongob daara dong di ko tibbal añ mbaa nga di ko tibbal reer bu ëllëgee sunu boroom fay la ko kon nanu jàppale dongay daara yi rawatina nag fóotum dongo yii daara joo ci dugg tey buñ ma saana sos daara yi ba di leen fóotal que daara joo ci dugg day fees dell ak i jigéen tey daara joo ci dugg pël ya ñuy fay ñooy nekk ca daara ja nan leen futtiku waat nit ku baax du nax boppam legeti kase naxuti bëy de legeti kase naxuti bëy nan leen futtiku waat cey liggéey ngi yàlla di liggéey ngi yonente bi di def ngi sëriñ Tuubaa ñuy sant nag dongo yu jigéen yu mag yii ndax dongo yu jigéen yu mag yii ba leen sëñ Xaadim jàngalee mënoon noo jàng ba wàcc seeni nday téye leen ca kër ga di leen liggéeyloo waaye altine ju jot ñi ngi ñëw di futtiku di fóot ñun mag ñi doon fóot dongo yu jigéen yu mag yi ñoonu wàcc ci fóot mi bay fóot ca bari na daara yoo xam ne amuñu ko ci njaañ kon ak fu waay mën a nekk dend ak daaray alxuraan yaa xam penk yaa xam ngay yaa xam foo mën a nekk ñun jigéen ña fa nekk nan àndandoo waat takku fuddeeku cay fóotal dongo yi di leen jàppale di leen sang di leen yóbbu hôpital waaye dara kenn ku ci nekk sa bopp la ñor ak sa doom buñ ko defee naka sudul noonu rek daara ji gis na la buñ ko waxee naka sudul noonu rek daara ji gis na la ca loolu yorul daaray alxuraan mag ña fa nekk ñoo war a jàppale dongo ya ñoo leen war a gimbi ñoo leen war a dimbale ba la sëriñu daara ba am ñu am ko sëñ Xaadim wàcc na de ndax lim bëggoon a xam na ko lim bëggoon a def it mi ngi koy def kon ñun waajuri dongo yi muy góor di jigéen fu waay mën a nekk na jàppale daara ji ca yàlla tax nday sekk binta suur ak ñi nu àndal ñoo ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Xaadim amul seen fay yàlla mi mën a fay yàlla na leen fay bu ñëpp melee ni yéen daara ju nekk dina dox bu ñëpp melee ni yéen daara ju nekk dina dox maa ngi jégglu bu baax nag ci kàddu yi dafa tombeek nit moom boo ko waxloo rek ci biiru mbooloo yaa ko liiloo waaye lu ci dëng maa ngi koy jégglu lu ci baax nag nan ko sante suñu borom assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu aouzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallam ziyaare ndeyi daara yi ak bàyyi daara yi di siyaare dongoy daara yi di jégalu baax nag ci kàddu yi nga xam ne sëriñ Mor moo ko waroon yëkkati waaye nu wuutu ko ci rek te lott ci ndax moom xam na li muy wax waaye ñun moom xamuñu li ñuy wax waaye wax ci daaray alxuraan rawatina ci turu daaray alxuraan yi am naa yaakaar ne du war a jafe ndax bu nu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne moom la soxna Anta Wade wax léegi rek day doy sëkk ci ab soññee muy taxaw boo xam ne li ñuy wax mujtama bi société bi war nañ koo ànd taxaw ko daaray alxuraan ndax moom ay kàddoom boo ko déggee daa jubloo wax ne nit ñi dañoo war a bàyyi seen bopp jàpp alxuraan bàyyi sa bopp nag buñ la ko waxee xam nañ ne doo ko def waaye dañoo jubloo wax ne rek nit ki daal wërti féetiwu ci boppam kese ba nga xam ne koo gis rek xam na ne boppam képp ko ñor looloo tax mu wax kàddu yu am solo wax ne am na ñoo xamante ne si nii bu suñuy tool booyee nga leen doog gis ci daara ji te loolu moom manis na koo seere am na ñoo xam ne at ba at nga leen di gis te dañuy àbb si donga bu leen buddital wala leneen am na ñoo xam ne it ndaje mi moo leen mën a indi ci daara ji xëy na seen doom
sañse na wala ñu ne ko day tari mu ñëw teewe ko loolu nag doyut ci daara ndax daara sëriñu daara bi li ko war ci daara ji dafa bari ndax fexe ba njàng mi dox rek ab liggéey bu mag a mag la waaye fexe it ba saytu leen ci nekkuwaay yu mucc xëy kenn ku ne xam ne jamono ni mu mel nga xam ne wàllu seen sécurité seen santé seen lépp seenu dund nga fexe ba sàmm ko ba kenn ku nekk mën caa taxaw doxe ca na mu war a doxe loolu kenn ku ne xam na ne sëriñ daara bi dëgg la moom la war waaye ñi mu ko àndal ñoom lañu war ndax daara yi société la société nag kenn ku nekk rek daa am fooy jàpp kii di def lii kii di def lii rawatina nag am na kenn ku nekk ci société bi loo xam ne moom la gën a mën sëñ daara bi yaakaar li mu gën a mën mooy toog ci mbaar mi di jàngale waaye nag am na ci ñoo xam ne côté boobu mënewuñ ko mën nañ ci côté bi ci des ñoom it ñu di ca jàppale borom daara ji boobaa liggéey bi dana woyof toy alhamdulilahi rabbil alamin nag fii ci Njaañ ma ne si nekkee sant yàlla bu baax ndax suñu xoolee ci daara yi tumuranke googu yi ñuy wax sax bariwu fi ndax ni ma ko waxee daara joo ci dem rek gone yi ña nga leen di fóotal di leen baleen te loolu manis naa wax ne ca jamono yu xaw a yàggee sax amutoon kon loolu ab jéego la bu rëy ba ndaje yii ñuy taxaw nga xam ne saa suñ ci noppee luñ ca dimbalee daara ji loola ñu jël ko def ko ci daara ji loolu it amutoon te léegi mi ngi am kon loolu gàcce ngaalaama ci waa Njaañ ndax kenn demul ñu des xëy na sax nag ñoo xeeb doxin wi waaye ku fi dikk rek naw leen ci daara yaakaar naa monsieur le maire démb rek maa ngi dégg muy joxe chiffres yi nga xam ne mooy chiffre dongay daara yi nga xam ne moo nekk biir Njaañ mot 1637 defe naa bu ma jumul ci li mu wax loolu da ngay jàpp ne sax wërta mën a xaj ci ab dëkk am na ko ma ko doon waxtaanal démb bi ma ko waxee ma ne waaw ñooñu fu ñuy lekk ndax waa dëkk bi mën nañ leen a dundal man loolu kay weesu nañ leen mën a dundal ndax kenn ku nekk rek yaakaar naa am nga nay daara joo xam ne loo soxla mi ngi la ci taxaw kon loolu Njaañ la ko suñu borom jagleel ndax Njaañ moom manis naa wax ne daara la rek rëy na lu mu rëy rek mënta weesu muy daara ndax koo ci gis rek mënisu cee jàkkaarloo bu nit laaj ko mu ne la musuma jaar ci daara loolu moom ku mu fi dal ku ñàkk sens nga juddu fi ba ne léng te musuñ laa wommat dugal la ci daara moom koy ay daara yu baree bari ngay jaar waaw jaar naa ci daara yi diw jaar ci daara yi diw ok loolu daal lañ fi mën a dégg waaye musuma jaar daara loolu ci Njaañ bariwut duma wax ne nag amut kon Njaañ daara la daara nag mën naa yaatu mën naa àgg fu ne kon sëriñu daara yi ñu ngi sant bu baax di ànd ak mbooloo mi ci liggéey bi di ñaan nag ñu gën leen ci jàppale ndax daara du ceegee da ngay def tey ëllëg doo def moom dund ko àdduna ñoo ànd moom mi fi nekk di yëngu di defar sax mi ngi mel ni donga bi ngay doog a dalal baax man nga koo dalal ba mu wàcc ba mokkal di bay bindi kaamil nga xëy suba dalalaat beneen donga nga xam ne kon liggéey bi amut fu mu yem xam ngeen ne kooku bu fekkoon ne am na fu mu yem rek dootul sax tiimati donga di ko dalal muy jàng baax te war a ànd ak moom ba mu wàcc alxuraan war a mokkal kon loolu lépp ay taxawaay la su ko defee nag noonu ñu koy waxee rek monsieur le maire comme yaa ngi fi teew noo ngi lay sant ci jëf yi nga xam ne yaa ngi koy ànd ak ñun ci liggéeyu daara yi di la ñaan nga dolliwaat ndax aajowoo nañ ko ci lépp nag ni ñu koy waxee gën a defar éclairage boo xam ne day gën a yaatuwaat ci daara yi yaakaar naa daanañ ko wax moo xam ay solaire la kenn ku ne gis na liñ naan ñàkk sécurité gi nga xam ne xaw naa nekk ci dëkk bi rawatina ñun ñu fegge nag nga xam ne fexe ba tayuwaat lamp yi te daara moom li gën ci moom mu am li ñuy wax ay solaire kooku moom bokk na ci xeex boo xamante ne si ni waris na koo xeexal daara yi nga xam ne toujours biir daara ji day leer ak bitim ndax ay gone lañ ay gone nag moom bu doon nekk ci nelaw dugg di dem ca wana rek
mën naa jóg ci bant wala mu mbëkk dara wala leneen kon kooku fu nekk rek dafa war a leer te gis nañ ne loolu moom lu am solo la kon loolu ñu ngi la ciy gën a tàllaat loxo ginnaaw boo xamante ni si nag rafet lañ sab liggéey rawatina ci wàlluk santé bi nga xam ne yaakaar naa fii mu ne nañ ko daan waxee rek ñëpp ñu ngi ciy bénéfice loolu nañ ko gën a yaatalaat nag ndax amal nañu solo te bu gënee dolli ko daal mu gën a baax ak bépp bunt boo xamante ni si ni rek manis na koo xëcc suñu xoolee fii ci daara ji ñoo ngi ci sëree di ci ñaanal Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim su ngeen xoolee jàkk ji nga xam ne moo nekk suñu wet ak classe bi loolu ci ay taxawaayam ci la ko fi indee te li muy ñaan ak di koy fexe mooy mu daj daara yëpp mu daj barab yëpp nga xam ne aajowoo nañ ko ak yeneen i mbir sax yoo xamante ne si nii soxla na koo defal daara lu mel nii lañu soxla dem waxtaan ak nit koo xam ni ku yàlla mën a gan la nga indi ko ci daara mu def fa lu mel nii ndax lii borom daara ji soo ko fi doon def yaakaar naa ay millions yu bari dana ko ci def te lu tax sax mu mel nii mu mel te gis nga ci diir biñ ko fi taxawal yàggut te kenn ku ne xam na ne li ñuy wax aaja la maanaam luñ aaja wala fii nga xam ne soxla nañ ko fi kon nag noo ngi sant bu baax di gërëm di delluwaat di tuubaat ci kaddu yi xam naa ne bu ko sëñ bi jëlaloon boppam mooy gën a mat ñun jël ko waaye bett na ma lool di ñaan suñu borom defal tawfeex di siyaare suñu Xaadim bi mi nga xam ne tey moom lañ fekk si bii ndax moom liñ naan gaynde ak fàkk tëdd la wax dëgg yàlla sëñ Xaadim lu ko waaye defal rek doo wax ne chance la da nga naan mérite la ndax liggéey bi daj na ci lu nekk waaye moo tax nag yaakaar naa dana ci am lu nekk kenn ku ne xam na ne sëñ Xaadim wóotewut boo ko dee wooteel sax da ngay gis ne day am kersa waaye nag nee naa ko moom force ñu wisi la ndax danga ko yelloo koo xamante ne si nii waxuma la ma liggéey njaareem ci alxuraan liggéey ko fii ci Njaañ kooku ku mat a sargal la ku mat a kañ la kon nag lii nga xam ne moom lañ ko defal tey te manis naa wax ne sax defaluñ ko alxuraan lañ ko defal waaye nag xolam sedd na ci ndax ku woote ñu wuy si la rek sa xol sedd na te kenn ku ne xam na ne yéene lañ ko wuysee fii Sëñ Xaadim du yëkkati téléphone am sax naan la bis sàngam am naa nangam xalaatu rawatina nag di ko wax ci rajo waaye nag ku wóotewul rek la ñuy wuy si doo ngi jéglu lu baax di tuubaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñu borom jéggal ñu suñu bépp bàkkaar te nangul ñu suñu jaamu yàlla yépp kàddu yi nag du kàddu yu gudd ndaxte jotaay bi ñoo fi waroon a njëkk lal basang yi teertu gan yi ndax nag suñu nijaay Xaadim Géey moo woote waaye xew-xew yi am ci dëkk bi moo ñu tënkoon kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin bu ñu suñu borom dafay tawféex ñu teewee jotaay yi jotaay yu ñu mën a teewee jotaay daara yi ñoo ñu ko ëppal njariñ ndax lañ fay waxtaane gënut rek la lu nit li tax suñu borom wàcce ñu ci kaw suuf ndax ñi ñu jiitu sëñ Abdou Khadir Diagne bi ñu dugg ñu ngi déglu waxtaanam soxna Anta Wade dégg nañu waxtaanam sëñ Mbaye Diagne dégg nañu waxtaanam li des ci wax jooju mooy am dégg-dégg ak jëfe kese kon wax ji moom jëlu muy gudd kon wax jooju dañ ciy dugal suñu bopp waaye di ci dugal ñépp képp ku bëgg lu baax képp ku bëgg loo xam ne ci ëllëg da lay jariñ ëllëg na nga jàpp ci daara yi ndax kat suñu maam Njaga Fatim Jaañ bi mu ñëw fii jaamu yàlla jàngale alxuraan moo taxoon mu ñëw fii te loolu benn daara la woon limi daara yi ëpp na fukk di wéy buñ demee bay tollu ak junni ak juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom-ñaari ndongo
mooy lim bi nga xam ne si moom la ñu am peut-être ëpp na ko kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin kon ñu ngi woo askan wi yëpp na ñëpp jàpp si daara yi na si ñëpp jàpp en tout cas ñun municipalité bi nañu xam ni njàng mi ràññeete wuñ ko muy njàngum alxuraan ak nasaraan bi li ñu si war yëpp insha allahu di si góorgóorlu kon dañuy tàllal loxo yi ngeen ñaanal ñu ba li ngeen ñu dénk ñu yor ko bi gën dégg nañ doléance yi daaw waxoon naa ak sëriñ daara yi lu mel ne si rabita bi bëgg naa at mu ne ñu toog waxtaan génne jafe-jafe yi xool yan saafara lañ si indi xam naa ay fan yu néew dina leen woowaat toogaat waxtaan ñu def jàngat si at mi génn leen diggante woon ak ñoom lan moo si baax lan moo si sooxe ak nuñ koy joyantee ak yenn doléance yi ñu wax nu ñu def ba mën see indi ay saafara kon ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di wax salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf